السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki ngi del ci wa fi ci sunu tawfiq di wa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang ci sama bop la ko ñëkke diko lancer ci sama mbokk yi nga xamni ñun ay julit lañu, surtout ñun ñi nga xamni ñoy doomi daara. moy nañu moytu di jaxaso buuri adina yi, nañ koy moytu. nañu moytu itam di jël seeni alal, baaxul ci ñun ndax dafay baare ijaaba. te nag doomu soxna su ko dee def maanaam sol dàllam di seeti buur jaru ko, ndax ñoom booy xool buur yi li tax ñu di ko def mooy dañu dul daw riba, ndax nekk buur te doo lekk riba yombul. te riba dafay fatt xol ba bët yi nekk ci xol boo koy lekk dafay ub sa xol ba dootoo ragal yàlla. gis nga moo tax buur yi koo ñu doon waare ci yàlla dafa ne na koy cokkutaan dafa lay rusaree rek mais yaa ngi koy reeloo. gëmuñu ko riba mooy def loolu ba dootul mën a ñëw gëm yàlla. kon doomu soxna yi di jaxasoo ak buur yi, ndax buur yi dem nañu jaral nañu leen rey nit te ñoom wóor na leen ni man xam ni den fa jazaa'uhu jahannam wax nañ ko mais ñoom gëmuñ ko. gëm ko mais loolu ñu wax moom lu ñu wax ci seen làmmiñ la, mais amul ci kenn ku ci am al imaanu billah. te dara warul leen ko mooy lekk gi ñuy lekk riba. kon maa ngi ñaan doomu soxna yi nañuy moytu di jaxasoo buur yi, nañuy moytu di jël seeni wërsëg di seen alal. loolu dafay tax boo ñaanee sa ñaan dafay coupé du dem. te itam saa suñ la joxee alal nga jël ko bu leen neexee buñ la dumaa boo leen ñaanee di leen wàññi dara. mais boo géntee seen alal yi taxaw ak yàlla bis ku la ci tooñ boo nee allahuma rek balaa yàgg yàlla alal. kon doomu soxna yi loolu maa ngi leen koy fàttali di ci fàttali sama bopp, man maa ci jiitu nag. léegi nag nit ki bëgg a bàyyi mooy yàlla nga xam ne moom mi ngi mooy yàlla mais te bu sañoon dootul mooy yàlla dafay jël inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. bu la neexee nga jàng wa ma adraka comme ki bëgg jàng warsh. wa ma adraka ma laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. nga bind ko sa turu way juru wu jigéen foo guddi gu jot nag maanaam àpp luñ la benn mais daal di ko jàng par guddi bala ngaa tëdd. boo ko dee def bu yàggee ba yàgg waxuma la dara ragal mais da ngay dem ba jomba mooy yàlla. su ko defee kon loolu doomu soxna yi moom laa leen ko maa ci njëkk ñoo ko bokk. mais itam nañuy moytu di lekk alalu nguur gi ak itam di jaxasoo nitu nguur baaxul ci taalibe, baaxul guddi baaxul bëccëg. suñ la meree yoruñ sa dara boo leen tooñul te nga nekk ci li nga xam ni moom la yàlla ak ab yonentam bëgg, buñ la meree sa yoon mënul la dara buñ la mais nag booy lekk ci àll nag ñu mënal. kon nañ leen moytu bu baax tey fonk alxuraanu yàlla ji, fonk ñaan yi nga xam ni moom la ñu yonent bi indil ak ni ñu yonent bi bàyyil. yonent bi dafa ñu ñaanal ba pare bàyyi fi ñaan yi, ñi fi yonent bi bàyyi ñoom itam ñu indi ñu ñaan muy suñu mag ñi ñu nga xam ni ñooy suñu magu réew. ñun soxlawuñu waxuma nag ni soxlawuñu mag yi feneen, mais mag ñi ñu am ci réew mi dañ ñëw doy sëkk, ñun duñ jëggaani benn mag. li ma la naa leen ko temps yële ñu passé fa tabarakallahu ina anzalnahu nag bare na, xam nga bare na ay njëriñ torop mais dama leen andil bi la njëriñ. waa ji kat gis nga ni mooy yàlla baaxul. am na ñuy naan sàngara buñ sañoon dootuñ ko naan mais mënuñ ci dara. am na ñuy sàcc tëdd ba guddi di sàcc alali jàmbur mais neexu leen. am na ñoo xam ne dañuy njaaloo ñii dañuy am jabar dem bàyyi ko fi di njaaloo. am na jigéen ñoo xam ne dañuy am jëkkër di njaaloo. am na ci ñoo xam ne rey nit defuñ ko muy dara te loolu mu wóor na ma ne lii est-ce que ñoo ko tey bu ñu toogee yedd seen bopp loolu du ko dindi. jëlal sa tur way jur wu jigéen nga calcule ko nu mu toll nga di ko jàng lim boobu inna anzalnaahu fii laylatil qadri
wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajri lim boobu bu sa limu xam naa nag ku sa limu sa turu way jur bu gàttee yow da nga am sens mais ku mu guddale nag da nga koy xaaj ci digg bi ci guddi gi nga def ko ay 5 fu par nu mu tuddati par julli guddi boo jullee timis def benn boo jullee gee def benn bala ngaa tëdd def benn koo xam ne da nga sa turu way jur dafa rëy dafay lim bu rëy mais bu dul lim bu rëy nag moom boo guddi jotee rek nga ñàllakat maa ngi ñaan lépp loo xam ni bëgguloo ko maa ngi ñaan yàlla sama xol ak ci sama xel ba set wecc soo ko defee yàlla dana la ci jàppale ndax mbaax ka baax mais ku yàlla jàppale moo fi nekk bu la yàlla jàppalee rek nga baax ndax yeneen yi mënuñoo mooy yàlla ko programme bi pour ñoom ay maasum lañ maasum nag boo ko xasee ba def dootoo mën a mooy yàlla yow nag nit kese nga yow nekkoo gayru maasum yow doo maasum léegi nag te gis nga ni yàlla bëggul ko koy mooy nga ñaan yàlla nga ni nii kat bëgg naa nga génnee ma ci ba mu jeex tàkk nga jël sóoratu xadri di ko def alhamdulilah xam nga sax boo xoolee sóoratu xadri xam nga wax nañ moom la ñuy sanc mbir ndax mbir mooy mën ci sanc jàng ci ina anzalnaahu fanweer ak ñett mbir moomu dana la jig musiba du la ci dal benn yoon bu dee kër booy sanc bu dee oto booy sanc oto booy daloo bu dee yére yooyu daloo yaa xam nga jàng ci trois muy jàlla nga ëf ko ci bu soobee yàlla loola moom bis buy génn ci sa loxo ci sa sago lay génn maye ko wala leneen mais duñ la boo yére yoo ko tax ci miraas xanaa yow yaa koy sole nga sarfi ko wala nga maye ko mais duñ ko jaay ci miraas mag ñi daan nañ wax loolu kon ina anzalnaahu loolu nag taxumaa jóg sa papa El Hadj Mbaye Ndiaye dafa daan wax ni ma loolu taxumaa jóg yal na yàlla yërëm ko El Hadj Mbaye Ndiaye ismullahi al-azam mu nekkoon sama xarit nekk sama lépp tabarakallah yàlla na àjjanay wàccuwaayam yaakaar nañ ko ndax dañoo jël ismullahi al-azam daal di ko koy taqale Mbaye Ndiaye ismullahi al-azam kon keroog ba mu duggee bàmmeel na ismullahi al-azam yëpp ñëw ànd ak Mbaye Ndiaye ñu ne ko sa jàmbaa ngi nii moom la ñu doon woole sa tur yi yàlla gërëm bàkk ko dugal ko àjjana yàlla mën na ko yàlla def kon ñu ngi leen di jox daje incha allah ba beneen yoon seen mbokk lii muy jublu waxuma pour ay leen sàmm di ko wax xëy na xaalis kenn bañu ko mais waxuma pour am xaalis damay wax ngir yàlla su ma ci amee xaalis baax na su ma ci amul xaalis sama yoon nekku ci man yàlla nangu li may waxat te itam sàkku ma na ngir man li ma wax man dama ko gëm te itam yàlla xam na ni li may wax lu ma gëm la ci sama xol kon yàlla nañ ci yàlla jàppale seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.